ñëpp kontaan ci macha allah fukki penceex ñaari dëkk bi ñi nekk Médina macha allah di kontaan ci ASC yëpp di kontaan ci ñëpp di bég ci yéen tamit waa dëkk Médina jàpp ngeen ci bu baax a baax macha allah. tabu ay maxu xel koom waa dëkk Médina sponsor yëpp jàpp nañ ci ñëpp jàpp nañ ci kontaan naa ci yéen ñëpp. macha allah waa Jekko tamit kontaan naa ci waa Jekko macha allah waa Ndakaaru xam nga waa ataay bi surtout waa ataay bi kontaan naa ci ñoom waa Croix-Rouge kontaan naa ci waa Croix-Rouge parce que ñee def nañ liggéey bu mucc ayib macha allah rabbi dama leen war ñu ñëw liggéeyal ma liggéey bu mucc ayib macha allah ñu baax a baax waaw di ñaan yàlla may ñu fekkee ko ay ati at di ko def muy gën a neex daal incha allah. te ne il faut waxtaan ci yéen xam nga yéen moom yéen yaay samay confidence ni ñu koy waxee wala yaay samay complice il faut ma waxtaan ci ak yéen maa ngi waajal lu doy waar loo xam ne su ma ko dóoree fii école Médine non billahi wallahi dina garaaw moom laa njëkkoon bëgg a dóor sax mais dama ne bàyyi ma dóor bi ba pare ay gars yi pare leen de waa dak Médina lu rëy laay waajal école Médine te su ma ko defee incha allahu taala xol yëpp dina sedd. ñëwoon tey ci randonnée Médina ci kanam bi vraiment mu nekk moment d'échange bu am solo entre waa Médina dans son intégralité. toujours nag damay wax ci waa Médina mooy la grande Médina Fass Gueule Tapée Colobane te tey jii nii boo xoolee suñu ressortissants yi nekk ci yeneen gox yi sax ñëw nañu tey fekkee loolu surtout nag waa Tivaouane Peulh nga xam ne def nañu une forte mobilisation ak waa randonnée club randonnée Gueule Tapée ak club randonnée Médina donc je crois que ni vraiment ñu ngi féliciter encore Médina ci kanam à sa tête Maodo Ba nga xam ni vraiment sonnul tàyyiwul wax dëgg yàlla def na li mu mën yëpp pour dajale nit ñi ci bien-être voilà. je crois que ni xam nga nit ñi kenn du leen loué maanaam nit ñi boo leen woowee daaw ñu ñëw nga woowaat leen ren ñu ñëw c'est parce que li nga leen di proposer amal na leen njëriñ moo tax ñu war a ñëwaat donc je crois que ni déwén incha allah dinañ gën a améliorer rek pour gën a perfectionner parce que affaire bi aussi noonu la chaque at rek da ngay perfectionner pour am résultat yu gën a rafet mais ñu ngi kontaan bu baax a baax ci teewaayu jigéen ñi surtout ak xale yi waaw donc jigéen ñi xale yi teew nañ fi kontaan nañ ci loolu trop. nga randonnée ñun xëy na peut-être suñu passage dans les services commandés moo tax ñu xam la valeur de la randonnée ndax médecins yi sax wax nañ ko képp ku yëngu ci affaire sport xëy na doo gaaw a am yenn tawat yi doo gaaw a feebar randonnée mën na def ci yow lu bëree bëri loo xam ne même yenn maladies yu bëri yu nit ñi di dégg sax tant que yaa ngi pratiquer sport di def randonnée mën nga ci épargner wu du la dal moo tax ñuy ñaanal nit ñi di leen wax ku ko mën dans la mesure du possible soo mënee def entraînement individuel dimanche bu jotee nga mën a ñëw def randonnée ci club yi ndax chaque dimanche club yi dañuy def randonnée locale bu local amul aussi daa gis benn club bu organisé invité tous les autres clubs. tey nag dama am sentiment bi ma am sentiment de satisfaction la vraiment contentement la bëgte la parce que lu mel nii nga organisé ko tous les habitants de la Médina surtout Jekko ñëw ba ñu am suñu ay frères yoo xam dañ jóge ba Tivaouane Peulh ñëw di ñu apporter un soutien de taille gis club randonnée bu Médina ñëw teew gis club randonnée bu Gueule Tapée ñëw teew vraiment première édition bi ñoo ñëpp ñu ngi fi woon te itam bu ñu yàlla dimbalee deuxième édition bi ñëpp ñëw dañ koy sant suñu borom bi di ñaan yàlla pour la troisième édition ñun ñëpp ñu fekk ko ñu tal ko vraiment bu doon loo xam ne ça sera bénéfique pour tout le monde. li may wax rek à chaque fois qu'on organise benn manifestation de cette ampleur là je dis que a priori il peut pas y avoir d'échec donc a priori il faut dire qu'il y a réussite parce que le thème est un thème qui est noble réconciliation des Médinois avec la Médina d'une part et d'autre part participation à la journée de levée de fonds pour clôturer la mosquée donc satisfaction totale parce que tout simplement les Médinois ont répondu et Dieu nous a donné vraiment la force et vraiment la force et la foi
de nous présenter parce que c'est pas évident, il fait très froid au Sénégal actuellement, mais on s'est présenté, on a réalisé le rêve, c'est de réunir les Médinois autour de l'essentiel. L'essentiel, moi je l'ai dit, j'ai dit que dañuy génn ci ay période bu xaw a bëri turbulence. Dans les familles, on sait qu'il y a des gens qui sont de l'opposition, ñi nekk au pouvoir, donc il y a eu des bisbilles. Waaw moo tax ñu ne thème bi exactement après tous ces problèmes-là, après tous les bisbilles, il fallait au moins dire au Médina que l'essentiel c'est la Médina. Élection day dem parenthèse on ne peut pas faire des élections ad vitam aeternam tous les jours donc day am benn temps après élection il faut venir à l'essentiel. L'essentiel pour un Médinois c'est les intérêts de la Médina. Donc on a trouvé nécessaire de considérer comme thème actuel de réconcilier les Médina avec la Médina. Mooy lan ñi fi nekk ñëpp na ñëw toog noonu lan moo doxul Médina ñu ko régler hormis les appartenances à tel parti ou à tel autre parti. Donc c'était le thème et je pense bien que le message a été bien lancé et bien entendu. On va remercier déjà nos sponsors wala notre partenaire naturel, notre partenaire de toujours mooy Dak Médina. Je pense bien que à chaque fois que j'organise une manifestation, avant même manifestation, c'est vous qui faites la promotion. Donc vous êtes comme nous sommes forts. Mais néanmoins, il va falloir qu'à chaque fois qu'on vous donne une palme, la palme de l'excellence. Donc vous êtes la première à féliciter. Ensuite, il y a les différents clubs de randonnée, à savoir le club de randonnée de la Médina et le club de randonnée de la Gueule Tapée. Sans pour autant oublier le club Médina, le club de randonnée de Tivaouane Peulh, vraiment qui est un partenaire excellent. Donc c'est la deuxième édition. À chaque fois, ils ont manifesté leur présence. Donc c'est une belle occasion pour le dire. Vraiment, c'est l'union. Parce qu'ils pouvaient se dire exactement c'est la Médina. Déjà, Médina, c'est quand même ça, ça ne nous intéresse pas. Mais ils ont quitté vraiment Tivaouane Peulh un dimanche en cette période-là pour venir au niveau de la Médina. Donc Médina vraiment on vous remercie et on vous donne rendez-vous à l'année prochaine. Donc au finish, on peut considérer qu'il y a une réussite totale. Donc on remercie toutes les personnes qui sont présentes et même celles qui ne sont pas là parce qu'elles sont venues après l'heure. Donc je pense bien que c'est une réussite, on ne peut pas ne pas le constater. Et il y a un challenge maintenant. Comment faire pour massifier le mouvement d'ici la 3e édition. Et je pense bien que c'est un mot d'ordre qui nous tient à cœur et qui interpelle tout le monde, en commençant par vous, le premier partenaire de Médina, pour faire la promotion, pour préparer la 3e édition en ayant une masse. Une masse, parce que l'information ne peut passer que si elle est entendue. Maintenant, je profite de l'occasion pour dire que autour de ce thème principal de la réconciliation de la Médina avec les Médinois, on a vu que exactement il y a un thème qui s'est imposé à nous. Man nak Oumy Sy lañ may wax donc maa ngi Namora laa dëkk à chaque fois damay def randonnée parce que randonnée dafa am solo parce que dama feebaroon amoon feebaru crise. Donc depuis que may commencé di def randonnée macha allah maa ngi ciy yëg sama bopp bu baax may woo sama mbokku jigéen yu bëri nag ni leen wax dinañ génn sol blouson yi di def randonnée parce que am na solo trop. Parce que le fait que ngay def randonnée bon maladie yu bëri dootu la dal yu ñàkk fayda yooyu yëpp dootu la dal donc randonnée dafa am solo ba nga xam ne maa ngi invité sama mbokku jigéen yëpp ñu sol seen blouson génn si def randonnée waaw parce que am na solo daal am na solo trop parce que. Déjà maa ngi rajeunir ku ma gis teg ma xale bu ndaw ak mooy loolu mam boy la waaw am naa ci sentiment bu baax a baax kontaan naa ci trop parce que dañuy dem ci yeneen équipe yi di dem ci yeneen équipe yi mais équipe bu ma gën a neex la parce que dañuy raam te kii raam moo neex a jàppale te ku leen jàppale dinañ dem ay jàmbaar lañu macha allah yal na yàlla jàppale leen. Satisfaction rek laa ci am parce que bon comme on dit rek première édition bi on était là deuxième édition bi aussi tamit Maodo ñëw nañu invité ñu donc on a ñu war a tamit ñëw teewee ko quoi parce que comme on dit rek école Soumbédioune si biir Médina la bokk. waaye donc waa Médina ñoo ko moom donc lépp loo xam ne Médina xewle na ko rek donc dafa rafet am AMS ñëw
participer si jouer si partition bu baax a baax di rafetlu aussi encore initiative bi quoi. dañoo joindre l'utile à l'agréable xam nga tey jii nii c'est initiative bu baax la parce que jàkkay jekko penc ñu ngi ci chantier bi di ko tabax boo bëgg léegi donc tey jii nii comité d'organisation bi dañu fas yéene lancer benn appel de fonds le 12 bi incha allah dimanche prochain fii ci jàkk ji di ci woo góor mag ndaw ak képp kuy doomu Ndakaaru rek ndax yi fi penc la donc jekko dafa bokk ci fukki penc ak ñaari donc ñu ngi ciy woo yeneen penc yëpp ñu ñëw daje fi incha allah pour defar jumaa ji ndax loolu moom wax dëgg yàlla lu rafet la. mosquée bi nag damay sawar pour wax si parce que avant ñu koy démolir doon nañu waxtaan di tenir des réunions ñii naan nañ ko raser ñii naan nañ ko jéem a yemale si rez-de-chaussée bi xool nu ñuy augmenter ay prix mais bi ñu demee boo xool ni daal nit booy dee na la gay na rey mais di bañ a def loo xam ne ëllëg da lay porter préjudice baaxul si la ñu jël suñu matuwaay ni léegi nañ ko raser yàlla dimbali ñu démolir ko raser ko yëpp war a def fondement bi nag fondement bi ça nous a coûté beaucoup de millions ndax ku xam fii daa xam place ndox la moo tax da ngay ñëw di liggéey di kii ndox mi di génn ngay xam mais on a dépensé beaucoup de millions ñu ngi ko commencé le 1er octobre tey nous sommes au 5 de janvier 2025 kon ça veut dire que bi ñu ko commencé ak léegi c'est tout juste ay 3 mois ñu ñaan yàlla nag le dimanche 12 dañuy def appel de fonds ñu inviter ci toute la population médinoise y compris tous les habitants de Dakar de même que ceux qui sont à la diaspora ku mën a ñëw apporter ñu un soutien pour cette mosquée daañu la gërëm di la sant ndax néegu yàlla lu si waay def rek moo sa bopp nga ko defal kon ñu ngi woo ñëpp di inviter ñëpp pour le 12 novembre pour le 12 janvier incha allah ñëpp ñëw mën a teew ku si nekk la nga am mu bëri mu néew nga indi ko. Parce qu'on a une mosquée qui a été tout simplement démolie depuis quelques années. On a, durant cette année, fait des efforts extraordinaires pour faire la fondation et pour faire le premier niveau. Donc, il reste à faire au niveau du premier niveau. Donc, on a organisé ce qu'on appelle une journée de levée de fonds pour le 12 janvier. Donc, on a trouvé que c'était une belle occasion pour faire la publicité, la promotion. Donc, on demande à tout un chacun, aussi bien les Médinois que Tivaouane Peulh, Tëngéej, Saint-Louis, pour que nous participions à cette journée de fonds. Nous avons 1 million. Donc, cet argent va servir tout simplement à construire la maison de Dieu. Donc, je pense bien que le message a été lancé et je pense bien qu'il sera entendu. Et aussi, on profite de cette occasion pour vous demander d'aller dans le sens de la promotion de ce message, puisque vous êtes un média vraiment incontournable au niveau de la Médina. On vous remercie. Wow, ñëpp nag maa ngi woo fukki pencax ñaari nekk ci Ndakaaru ñu ñëw ci jàkku jekkoo bi incha allah levée du fonds bi nga xam ne incha allah dañu war a taxawal jàkk ji incha allah muy jàkku ñëpp macha allah ñëpp def ci dara mu jëm ca kanam. ma jeexal nag aussi te yéen kenn gërëmu leen parce que yéen je l'ai toujours dit je l'ai toujours répété waa Dak Médina yéen depuis que ngeen existé fii ba léegi vraiment ndam rek la ñuy am ndax lépp loo xam dafa soo xewoon au niveau de la Médina nit ñi am yoo xam ni daawuñu ko def daawuñu ko gis daawuñu jot information daawuñu yenn communication daawul yàlla depuis que vous êtes là lépp ngi jaar yoon kon c'est le moment de vous remercier ñaanal leen surtout le bon Dieu vous assiste dans l'exercice de vos fonctions yàlla taxawu leen gën leen yombal lépp vraiment toute la Médina est vraiment fière de vous dañ leen di ñaanal rek wasalaam.